إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم واهتدى بهديهم واختفى آثارهم إلى يوم الدين. مبكي تترو سيد محمد المصطفى من سيد محمد المبارك نيلن دي نور di len jotti ak santam ak mbete ci li nga xamne mom lañ fi yendo te sabab bi kenn taxawuko ci njabot bi mu cheikh modou amine mbacke li nga xamantene mom mo jefe ndigal lu wajuram waye defé na né wax ju tollu na ko xamne mom buñ santé kenn rek comme niko sun men bok waxé légui té défé na ñom duñu gëna ko ré nak néna buñ né ay bénn picc lañu dax way picc yépp ñoy tebalo lool muy wax du am solo jo xamné tay doon ko nak yopanté yi nga xamanté né xeyna yopanté nañ ko wax ji frank lay wonna jërul waxat leneen ndax liñ fi gis dundu ko fi kenn mënu fe waxat lo xamné dina ko mana wetchi wala mu gën ko mana leral xana kay ñun ñi nga xamantene ñun la yalla dogal ñu diñu tuddu di tuddu ki nga xamantene bi mom lañ doon wax fi ak fim jaar ñun ñoo am responsabilité ndax dañuy wax ne bokku ci Serigne Touba nga doon ab julit du privilège mais responsabilité la tay buñ fi waxe liñ wax lepp suñu arab yi wax fi liñ fi wax lepp ñu xamné ci xolam la joggé mu diko wax ngir yalla ñepp ngi bëf ñepp ngi réy ñepp ngi tepp waye nak dañoo wara tit dañu li moy lan moy ku ñu tuddu ci duko ba yow da nga wara fexé ba sey jëf ak sey melokan ak sey noy ak lo mëna jëf nga di ci gis ki nga xamantene bi koku lañ ja xolé kon su responsabilité réy na balen ke bi contane ci ni rek cioko mu jall dañu war sétat sul bop te xamné on n'a pas le droit à l'erreur cheikh mahmoud lamine fi nga xamanteni fi la jaar liko yalla baxé liko nit ñi sérel ñepp ñu gis ko kon tay ñi am responsabilité gën ko tassaré pas tassaré ko ngir pougéré wu duñ ko tassaré wu ngir wax né ki wala nga xarab ke wala nga gërëm ke dédét waye dañ koy tassaré ngir yene jaami yalla yi ngir yene ñi nga xamanteni ñoy liggéey te bëgg lu baax ñu man ci roy man ko jël exemple ndax liko waral lepp mom def nako kon ñu ñoo ci dess kon yoon wi nga xamantene señ mamadou lamine jël nako te ñeneen ñi kenn ku ci nekk ci wëg nga ne dara ja taxaw taxay bu rafet loola kep moy lu am jëriñ ndax ana mom mi ñuy waxtane tay ci waxtan rek la mujj ana ki nga xamanteni mom ci fobal tibbe
ana li nga xamanteni mom leer waye comme mom liñ wax nan mujjewul possible mu reer kon ñun war nañu sétal suñu bop sétal bi suñu bop nak moy changer suñu comportement défar suñu jikko te liñu gis ci né mag ñi liggéey nañ ko ñun ñu bañ ko soxo soxale bañ ko consommer mais dundal ko te bañ ko dundé loolu la seigne moussa wax na nañ leen ko wax ndax tay ku ci nekkon ci lo xamanteni bi du nona ku ci nekkon ci lo xamanteni bi waru la tay ab ciowal rek lañu andil kon nak ku jema gor gorlu comme niko seigne galassa ñepp defé kon la ko commencé seigne mustapha ak ñepp ñi nga xamantene ñom lay wara labiré wala mu bokk ak ñom ñi ngi leen digal ni leen lu am jariñ def mo am jariñ kon lolu ndax kat ku am nit ko xamantene foko tuddé foko waxé wala nga xalaat ko rek nit ñi dinañ ci gis ay dimension yo xamanteni bi kenn ko la ci nang koy jangé kon yow am nga sass te sassuy dañ ko wara bay te fexé ba bañ mu boy mënu ko bay nak te anduñ mënu ko bay nak te xamuñ li ñor lan la nañ fexé ba li ñor mënu ko foyé sax comme niñ ko waxé né yoonu Seydou Ba wala ci l'islam yaqo ci lañ mëne way kenn mënu ci yaq yaq dara kon nak ñun nañ fexé ba jël suñu responsabilité ta xamné li yonent bi li yalla waxon waqir yonent bi sallallahu alayhi wasallam né man ya'ti minkum nabi fahishatan mubayyinatin yudha'af lahu al'adhabu du'fayn waye nak luñu jotté waman yaqnut minkum lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha maratayn kon bo bokké fu bax nit ñu bax meñni la ngay soofu bax yow da nga wara xamné japp sa bop né bo lo né ci safane ba yow mo gëna 10 keneen ko xamné melu na yow waye nak lo def ci lu bax itam kon dañ dogay fulal yakna ma wax né tay am nañ ñu bari ño xamanteni bi ndax seigne bara lim am da ko liggéey seigne fallu lim am da ko liggéey jaay ak njureelam jënd ko ak talib mbolem ay magam ak ay kilifam nekkon ci loola kon ku defé ne man nga am lu bax ku defé ne bëgg kessé ku defé ne rek bokku ci nit te jémo jaar fam jaarum wala nga jéma rafétal wala nga jéma firndel su da xamantene bi mo fa wala jaarum loola ku defé loolu ne man la nek da lay nax sa bok kon ñun am nañ responsabilité dañu wara gor gorlu dañu wara fexé ba forceun diko dañu wara fexé ba kenn du am yaakar ci ñun yaakaram tass ndax loolu señ bara wax fi kenn def yaakar yaakaaje tass kon nañ fexé ba baña tass yaakar talibé yi nañ fexé ba baña tass yaakar julit yi nañ fexé ba baña tass yaakar yi man na ne sax yaakar adina ndax comme niko señ arabiy waxé ñun non ñu nek wax ko lu upp mu ne dedet ndax ki may wax dafa upp kon ñun war nañu xam li ñu jotal buñ bayyi won rek ñaan dem ndax ñepp seen xol toy na tay ñepp seen xol yëngul waye nak loolu dafa wara doon lo xamantene bi bako na seigne blad waxon ne bama ne nañ tuup ta sak sarax amna ño xamantene lañ ta tegg rek astaghfirullah rek delu ci lañ nekkon tay deug la xol yënguna deug la ñepp tay xamna ñu xamu doon wala bu nga xamone tam bessat na ci ñom lool nak dafa wara nek suñu bind bo xamanteni bi dañ koy xey diko nafar ba bis bi delu ci wat ak yeneen bis yi melni yépp waye tay buñu sété réewum mam alhadji malik réewum mam seigne touba réewum mam ma ablaye niass tay bari na dëkk yo xamanteni bi bo daago ci mbeddi bo gëmmon ñu wacce la fa nga xippi do ko jaawale ya nga brésil wala ya nga colombie wala ya nga afrique du sud wala ya nga jamaica war nañu défarat suñu comportement comportement yi te surtout ci jigéen ñi la tambalé ñew ba ci goor ñi ndax tay nañ sét suñu sol way tay amna toga yo xamanteni bi ñu ñukoy sol toga yo xamanteni bi tay suñu jigéen ni jigéen ni brésil di solo lañuy solo mod lañuy solo yegg na ba ne
xam nga xamé la war ak fa nga wara tek kokku dañ ko waxe nit ñi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'ayati kenn ku nek ab sammu ga te kenn ko dañ la ma salaaj ëlëk li nga don sam nan ko ko samé te nenañ jigéen école la bo xamantene soko défaré préparé ko rek préparé nga toute nation bo xamantene bi dañu djub waye bu jigéen yaxo jikko jigéen yaxo lolu né chef loi suñu comportement né buñ démé ba bi suñu dëkk yu tédd yi ñu gis la fa xew ñu gis chaadanté gi ñu gis tokay ci ay liñ wax les symptômes de la crise des valeurs lolu moy lan moy ci suñu doxalin ci suñu jëfiin du ci lay féné kenn ku ne xam na né tay tokay yi nga xamantene bi les colons yi nga xamantene bi ñëwon nañ ngir bëgg fay l'islam ta fekk fi l'islam parce que dama yag wax né ñom ñëw ñoon fi fekk fi ñu yëk ci ay garab ñëw ñu fekk fi ay nit ñu torut yéré dañ fay ñëw fekk fi l'islam l'islam jitu leen fi di atté l'islam jitu leen fi deen nga di doxal l'islam l'islam jitu leen di defal jukko yi ñu dik ba ko raax mënuñ ko ñu fexé ba né d'accord dinañ leen bayyi ci li ngeen nek waye dinañ fexé ba kenn dutu dindi dinem nambaré té loolu buñ fekk doon ñu melni Mame Seydou Touba buñ fekk doon kilifa yi nga xamné ñoo ñoy taxaw waye nak seen liggéey tay du yaq bu mukk ci adina waye nak war nañu défarat suñu comportement té lima leen di wax kenn ku ne xam na né yegg na ci banalisation de mbir yu bari li nga xamné moy crise de valeur loolu tay ben exemple kep la leen di jox dëkk bi nga xamanteni moom laa sañ wax muy Touba kenn ku ne xam na ne tey réeral bi nga xamante bi le colon réeraluñu ko yegg nañ ci tey li ma leen di wax nañ koy seetluwaat bu baax te gëstu ko te seetluwaat ko li ma leen di wax tey bu fa jigéen ñëwoon sol li ñuy wax pantalon yaraaxul yaatuwul nga sol robbu wala dara ñu gis caggee ci suuf képp mën na jaa indi problème te jigéen ñi nga xam ne dañuy sol la nekk seen biir lépp da nga koy gis ña ngay daabu ci dëkk ba def bopp neen yegg nañ sax léegi ay dëkk yu bari ay góor moo leen di defar di toilette jigéen ñi loolu war nañoo seetluwaat suñu jikko te xam ne kat ñun on n'a pas le droit à l'erreur kon ñu ñaanal si Cheikh Modou Moustapha yàlla bàyyi ko fi yàlla sàmm ko sàmm njaboot gi sëñ Galas itam lépp li mu yéene ci lu baax ak ñeneen ñëpp yàlla yeggale ko mottali ko te ñun ñu doon ñi nga xamante ne bi ñaanoog mag ñi nangu na ci ñoom. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.